yaa waduudu yaa haadi yaa Muhammad sëñ Fallu dafa doon loo xam ne ñu bari ñu ngi koy waxtaane ci jamono ji ñu toll. ñu ciy siyaar bu baax a baax borom gis-gis di ko xam ne borom xam-xam na macha allah nangul nañ ko xam-xamam waaye dafa doon loo xam ne fii jamono toll tembe bokk na ci li nga xam ne nit daf ko war a wérd ngir mu yokk ci wàllu wërsëgam ndax yaa waduudu yaa haadi yaa Muhammad lu am solo la ci jamono ji ñu toll. bu fekkee da ngaa jël waduudu daf lay jox 20 waduudu 20 la lay jox haadi daf lay jox 20 Muhammad daf lay jox 92 20 92 boo koy boolee daf lay jox 132 moom la lay jox muy waduudu haadi Muhammad muy yaa waduudu yaa haadi yaa Muhammad léegi 132 bii am na lu mu lay joxaat ci doomu aadama li mu lay jox Sëñ Fallu mooy xol mooy xalbu mooy xalbu boo ko xoolee kii 100 la kii lam gi 30 la baa gi 2 la mu jox la 132 muy 132 boobu nag moo lay joxaat allahu ñaari allahu muy 66 kon bu fekkee ne da ngaa bëgg suñ borom may la wërsëg may la daraja ubbi la sa xol ñëpp di la bëgg te duñ la sañ a bañ kooku moom boo dee saxoo kii képp koy saxoo nag nit ku weex dana la bëgg nit ku ñuul dana la bëgg nit kuy yëngu ci lépp lu baax rek da lay bëgg muy yaa waduudu yaa haadi yaa Muhammad secret la boo xam ne nag bi ma ko déggee daf ma am nu ma def ndax ñi xam turu yàlla luñ jégg dañ cey am ab jàngat kii danaa ci indi lu doy waar loo xam ne ci émission yi ñëw danañ ci indi lu doy waar loo xam ne mënees na cee def mënees na cee dindi ci wàllu wërsëg ci wàllu ubbi doomu aadama ndax doomu aadama li ko war a ubbi bari na lool waaye nag dafa am ci buntu yu ñu jaatu surtout ma jamono ji ñu toll dafay jot nit ñi jël seen kurus di wérd di ñaan suñu borom mu leen di may ci wàllu wërsëg kon yaa waduudu yaa haadi yaa Muhammad képp ko saxal waxtu suuyu boo xëyee 132 ngoon gi nga def ko 132 kooku dañ lay wax ne la maanaam wërsëg dana la wuyu doomu aadama bi danañ la bëgg koo jaxasool dana la jox wàccuwaay te it suñ borom dana la yëkkati ko gën a kawe ci kàttanu yàlla kon daal sëñ Fallu mi ngi nii kon yaa waduudu yaa haadi yaa Muhammad lu nit di jara saxal la ci jamono ji ñu toll kon danañ ci ñëwaat ci yeneen tomb incha allah rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu